Balla Gaye ak Siteu. waaw kubar Cheikh bi daa mel ni bëgg naa dugg si combat. waaw gis nga combat bi guddi yi ñu toll. waaw na Siteu xaw a teey. na Siteu xaw a teey. laa ilaaha illallah. Cheikh bi daa am lu mu gisal Siteu. balaa ñu see gën a mën a wax dëgg-dëgg sax combat bi dina jege. combat day toxu. dëgg la walaay dëgg la. Siteu jàmbaar la. am na gàllaaj. waaye na gën a mën a teey te gën a mën a fagaru si boppam. na gën a teey na gën a fagaru si boppam. na gën a teey na gën a fagaru si boppam. na gën a fagaru si boppam. waaw kubar. ndax Balla Gaye am na gàllaaj am na ginnaaw. waaw. te loolu mi ngi naan mer fanaana la def. gaynde mer la fanaanoo. waaw gaynde dafa fanaanoo mer. laa ilaaha illallah. kon li may koy Siteu na gën a góorgóorlu. waaw. te bañ a bàyyandiku. allahu akbar am na ni Cheikh bi mu ngi koy ñaax. waaw na gën a góorgóorlu te bañ a bàyyandiku loolu nag borom xel yi mën nañoo àggale. waaw waaw xam naa fa ngay waxee bu baax a baax. ñëw ma ba tey it Balla Gaye da koy daan Siteu da koy daan. xam naa fa ngay waxee waaw bu ñu demoon ba combat bés ñaari fan. waaw wala ñetti fan. wala une semaine. bu boobaa dinaa si mën a teg lu leer. incha allahu rabbi. waaye guddi yu toll daal. na Siteu gën a góorgóorlu. te bu mu bàyyandiku. te ñi naan ko nguur si nangam sa waaye nangam màggat naa yooyu. bu mu leen déglu. bu mu leen déglu na gën a ñaax boppam gën a góorgóorlu gën a góorgóorlu surtout maa si wàllu mystique. waaw. bu mu ko wan ginnaaw mu ngi si àdduna. loolu laa si woo en attendant. dëgg la ba combat bi gën a jege. dëgg la ndax même temps mën naa soppi te Sénégal ñoo gaaw si waar. waaw walaay dëgg la. tey mën ngaa xool ne di way daan. ñu dem ba combat bi 4 jours. waaw. soppeeku am si. dëgg la. bu soppeeku am la ñuy wax sa waay mu ne woon di way daan. wallaay dëgg la moo ne woon di way daan la ñuy wax. xam nga combat Franc bi jàll ak Ama Baldé la yaakaar naa de. waaw Franc Ama Baldé. xam nga combat boobu bu muy doog a door lu si bëri Ama Baldé téye woon ndam li. waaw ñu bëri moom la ñu waxoon de. waaye dafa dem ba alenteer bu ñàkk ndam li. la ilaha illallah. te sarax moo ko ñàkkaloo fii laa toog daan ne. Ama Baldé am na sarax boo xam ne bu ko defut. Franc da koy daan. waaw. kon bu ko defee moo tax combat dafa naqaree wax. dafa naqaree wax waaye bu néew bi gën koo jege. waaw naa si wax loo xam ne du dañ ndax lan la. yi la combat bu desee lu ëpp une semaine. waaw. du ma si nangoo si guddi di way daan. dëgg la damaa yor njaboot bugguma ñu génn ñaa leen seen waajur la wax ne du dëgg. wallaay dëgg la. waaye bu néew bi gën a jege. la ma si wax mbindeef du ko dindi. macha allah. yàlla rek moo ko mën a mbindeef bu gën a jege incha allah. macha allah Cheikh bi.